jëlee nañ ci Anas ibnu Malik yal na ko yàlla gërëm mu ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis kenn du gëm ci yéen li feek lam bëggal boppam la bëggal mbokk moromu jullitam waaye tamit lam bañal boppam rek mu bañal ko mbokk jullitam. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo. jëlee nañ ci Abi Hurayra yal na ko yàlla gërëm mu ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis mu ne képp ku gëm yàlla ak bis penc ba na ngay rafetal jëm ci sa dëkkandoo. waaye tamit mu waxaat ba tey ne képp ku gëm yàlla gëm bis penc ba bul li roor sa dëkkandoo. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo. jëlee nañ ci Abi Muusa al-Ash'ari yal na ko yàlla gërëm mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaalum dogo ku baax ak ku bon dafa mel ni ki jaaykatu parfum ak lakkatu sawara. bu dee jaaykatu parfum bi benn da lay jaay ci parfum bi wala ñaar mu may la ci wala ñett saa yooyu dem nga yóbbaale fa ak xeet gu neex. dee lakkatu sawara bi benn day lakk sa yére wala benn nga yóbboo fa xeet gu naqari. noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale toog ku baax ak ku bon. xadis bi ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo. ne vidéo bi ba noppi demal ci at-tariqu ilal janna nga abonné fa te nga bës cloche bi bu fekkee neex na la nga aimé vidéo bi waaw te bu leen fàtte di partager vidéo yi incha allahu taala ñi ngi leen di ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf ñu ngi leen jox di daje ba beneen vidéo incha allah.